الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جوليت يي بوكي taalibe yi noo ngi leen nuyu te di leen ziyaar. sunu yéene mooy àggale waxtaan wi nga xam ni dooroon nanu ko te mu jëmoon ci xare Badar nga xam ni waxtaane woon nan lan mooy xare Badar, fan la amee woon ak ñan ñoo ko doon amal ak kañ la amoon, lépp leeral nañu ko. tey nag nu fas yéene ñëw ci li nga xam ni moo sabab xare bi. xare bi li ko sabab mooy xam ngeen ni waa Qurayshin danoo amoon am njëgg moo xam ni ci lañ daan def seeni commerce mu daan jóge Makka di dem Shaam ci jamonoy tàngaay, bu dee jamonoy seddaay mu daan jóge Makka di dem Yaman. jullit ñi nag daal di dogu ci dem dogale ji njëggum waa Qurayshin moom yi. njëgg moomu ay alal yu bari la daan sëf. Abu Sufyaan moo ko daan jiite, daana amit fanweer wala ñeent fukki nit yoo xam ni ñoo ko daan garde. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam génn na ci ñaari weer yi di jumadal awal ak jumadal thani ci atum ñaareel ci gàddaay gi, ànd ak téeméer ak juróom fukki nit wala sax ñaari téeméeri nit ngir dogale ji njëggum waa Qurayshin moomi. ñooñi mu àndaloon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi nga xam ni ñoo gàddaaye woon Makka ñëw Madina. jamono bi yonent bi di génn sallallahu alayhi wa sallam boobu njëgg mi mu ngi waroon a jóge Makka jëm Shaam. bi yonent bi ñëwee ba yegsi ci barab ba ñuy wax Dal Ashira ci la fekk njëgg moom yi romb foofu ba jàll Shaam. yonent bi daal di dellu xam ni njëgg mi raw na ko. waaye nag bi mu demee ba nga xam ni waxtu delluk njëgg mi ca Makka jot na, maanaam waxtu bi nga xamee ni njëgg mi war naa jóge Saam di dellu Makka jot na, ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni Talha ibnu Ubaydillah ak Saïd ibnu Zayd
ngir ñu dem gëstul ko xibaar yi nga xam ni moo war a tukkee ci njëgg moom mi ci noonu ci la Talha ak Saïd demee ci bërëb bu nuy wax alxawra sax fa ab diir di négandiku njëgg moom mi bi nga xamee ni ñoom ñaar ñi Abu Sufyaan romb na leen ànd ak njëgg mi jëm Màkka ci lañu gaawantu dem Madina xibaar ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci noonu ba tey ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni waatee kañuy wax Basbas ibnu Amrin ngir mu gëstul ko ba tey xibaar yi nga xam ni moo aju ci wàllum njëgg moom mi ci noonu it ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee saxaaba yi ngir ñu génn dogale ji njëgg moom mi ci la waxee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dat ni haadihi ciiru qurayshin fiiha amwaaluhum faxruju ilayha la'alla allaha yanfulukumuha ci la yonent bi ni njëggum waa qurayshin de mu ngi nii def seeni alal génn leen dem ca ndax yàlla mën naa am yàlla jox leen alal jooje waaye nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey forcéwul kenn ci génn ndax bi muy génn jàppul woon ni day xeexi bi muy génn dafa jàppoon rekk ni ci njëgg ma lay dem jëli alal yooyu nga xam ne moo fa nekk waaye nag xeex moom taxu ko woon a jóg loolu moo tax nag saxaaba yu bari des nañ Madina nga xam ni génnunu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag yonente bi ba tey bañalu ci kenn ak toogam Madina ndax moom yéeneem du woon génn xare ji moo tax ñi toogit waxu leen dara nga xam ni ku ne xam na ni waa Qurayshin bi jullit ñi di gàddaaye Makka jëm ci Madina dañoo nangu woon seeni alal te teguñ ko ci lenn lu dul jaay leen doole ak noonoo gun leen noonoo loolu yi moo waraloon jullit ñi di génn ngir nangu jiwaat seen alal yooyu waa Quraysh yi jëloon ci ñoom loolu moo tax alquran di wax ni alladina uxriju min diyaarihim bi gayri xaqin illa an yaqulu rabbuna allah ay bi ci la suñ borom di wax ñi nga xam ni dañ leen a génne ci seeni kër te génn génn ci seeni kër teguñu ko ci lenn lu dul nii wax gi nu wax ni yàlla mooy sunu boroom moo tax ñu génne leen seeni kër nga xam ni kon lii moo waral jullit ñi ñoom it dogu ci nangu jiwaat seeni alal yi nga xam ni moom la waa Quraysh jëloon ci ñoom lii bu ñu ko jàngatee mooy li nga xam ni moo sabab xare Badar ci lii la sababoo kon nag ñu yemale foofu waxtaan bi beneen yoon ñu ñëw ci yeneen yi ci aju yépp muy génnuk jullit ñi ci Madina jëm Badar ak génnuk yéefari ca Makka jëm Badar yooyu yépp insha allah ci bis yi di ñëw daana ko leeral ba mu leer nañ assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu